keur sayyidina mohammed psl sibli tv yesuma mbok internet ma ngi ñaan nga abonné ci chaîne bi ngi jëm sayyidina mohammed sallallahu alayhi wa sallam chaîne ba ngi non dafa nakare xam mom sayyid hadji malick waye yalla mari deug deug tax nga xam kan mo sayyid hadji malick lu sa xol ñew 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 mëno tak melo sayyid hadji malick wa motax ci mbaxam ga ak yar ga ak ragal yalla ga ak wilayam gu reey ga mag ñi mu nekkul ñepp ko nangul lool wa bo xolé ñi way ci mom xasside yépp dañu ko nangul am ñu bari ño xamni dañu ko nangul ak wilayam nangul ko ciirum ci ab ciir gu mom ci borom bi subhanahu wa ta'ala motax cheikh ciorom mbacke woyon nako bay mbacke bu seyitam woyon nako ahmad jahata bu mam qadima jahata woyon nako yeneen ak yeneen ño xamni woy nañu ko cheikh man bamba def nuko وما تحست حليلا كنت اعرفه الا جعلتك فوق فوق الكل بالرتبه واو شيخ بامبا دا فوخنا سيدي الحاج مالك نكو امول كين كومي خيتول سي يالا لودول جيل نا سيدي الحاج مالك تاج دي كو واو مانام كيب كومي خيتول سي والو يالا نينا كين لا جيتال بن خيت لا ام تا مو سيدي الحاج مالك واو موتاخ موم مو واي بولبتيكو يتام واخات كو خبل بريجي تحل الله خادمه خزائن العلم ruhu dini yuhyi motax si dahaj mak dafa nakare xam ndax mag ñi way nañu ko xam ci reum itam ciir gi mu amon ci borom subhanahu wa ta'ala wa motax cheikh sadu abihi ne ko itam madarisu fil almi khayru madarisin wa awraduhu fi zikri ma mithluhu albirt wa mune ecole si dahaj malik ci xam xam moy gën ci ecole ecole si dahaj malik ci xam xam neena moy gën ci ecole mune waye zik waye wirdu sayyid hadji malick ci zika neena amul benn wirdu bu melni mom waaw bo xol ni mu selé xol ragal yalla gi ak wilayam bu reey gi mom sayyid hadji malick mag ñepp wol bëti tenn ku ci nekk nangul ko ne sayyid hadji malick ñepp d'accord nañu nga jitu ñu yaa suñu serigne motax